Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf bàmmeel bi ñuy suul parti Pastef journal lii quotidien xëy na ko gas tabax ko ba kara ko teg ci xëtamu njëkk teg ci bind ne fii la ñu suul Pastef Les Échos nañu bés bu ñuul kukku la patriote yi dund démb ci altine ji ne Ousmane Sonko mi jiite parti bi mandat dépôt nañu ko ba ma nga ca kaso ba Pastef effacé nañu ko am na it ñaari nit yu faatu ci Ziguinchor ci manifestation yu fa amoon démb benn waay bu ñu naan Tafa Badji ak keneen ku ñu naan Omar Diatta li xew journal lay fa jàpp na ne suuf si mooy mabbu ci tànki Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko mandat dépôt nañu ko parti bi di Pastef tas nañu ko Soleil national nañu Ousmane Sonko mi ngi dund ñaari jur jàng doyen des juges Omar Maham Diallo inculpé na ko ba ñu mandat dépôt ko mu fanaani kaso ci jamono jooju ca le ministère de l'intérieur xam le ne tas nañu parti Pastef les patriotes libération di ñu xamal ne li procureur bi waxoon te réquisitoire am ba moom la doyen des juges jëfe ba tax mu yóbbu Ousmane Sonko kaso bu si bu xotaan la Sénégal mi ngi ñuy wax ne fa la ñu tëj Ousmane Sonko libération jëlaat kàddu gi di ñuy wax ne tuuma yi ñu ko doon toppee moom Ousmane Sonko am na beneen bu ci dolleeku mu di diffusion fausse nouvelle maanaam siiwal ay xibaar yu dul dëgg démb bi muy janoo ak doyen des juges yéenekaay bi ne nañu patt bi la may bi ñu ko mandat dépôt libé mi ngi ñuy xamalit ne am nay manifestation yu amoon ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor ba ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan borom cooki finalement Vox Populi nee nañu ma nga ca kasom ba parti bi mu di Pastef tas nañu ko Pastef ba Tastef l'Observateur li mu ci gis mooy Ousmane Sonko kawoona yéenekaay bi jël santu Sonko tëggee ko ak baatub anglais bii di kaw génne ca son kaw mi ngi ñuy waxit moom l'Observateur la xewoon démb ca bureau doyen des juges bi Ousmane Sonko doon janoo ak moom patt gi mu may Omar Maham Diallo ak li mu lankoon kandaara ne du signé procès verbal bu ñu ko joxoon lépp l'Observateur mi ngi ñu koy nittali ba ñëwaat ak ñu nit ci jaar-jaari parti bi ba mu juddoo ak léegi ba ni borom parti bi teere ji ca kaso bu sébi xotaan taataan net xalaatu ba expert di ay kàngam yu ko jàngatal ëllëgu Ousmane Sonko ca boppu mairie bu Ziguinchor bi mu jiite ak ëllëgu ñi nga xam ne dañoo amee ay ndombay tànk ci réew mi te jaaroon ci parti Pastef ba amee ko fi yi daje ci Ousmane Sonko ak waa këram Walf Quotidien nee nañu cocktail explosif la ndax tas nañu parti Pastef jël borom parti bi yóbbu kaso mérité wu ñaan ci xët mu njëkk Walf Quotidien mu fay wax ne li xew wute wut ak doxee démocratie réew mi ginnaaw jam ko paaka journal Le Témoin mel ne ku naan ko bilaay waxati ko guddi yu ñuul kukk moom la démocratie réew mi di dund jamono ji li tax mu ne ñu mooy nguufaan nañu Sonko mbankaan ko yóbbu ca kaso bu sébi xotaan tas Pastef coow li tëral ñaari bakkan ci Ziguinchor yéenekaay bi di Le Témoin bind na nit ne cooki final gi Ousmane Sonko doon woote Macky Sall la ko gagné gum bés bi la journée yu ci xëtamu njëkk Macky Sall xutti na projet bu Ousmane Sonko bi bukki bi mattoon Mahmoud Diop ca PAI mattoon Cheikh Anta Diop ca BMS ak ca FNS bukki boobe moo matt démb Ousmane Sonko ak waa Pastef tas nañu parti bi waaye ndax dina yombe noone ndax journal bés bi le jour mi ngi ñuy xamal ne waa Pastef nee nañu xel xalaatul ñuy toog di seetaan ñu leen di sànk Vox Populi nañu bureau politique bu parti Pastef li ñu fas yéene mooy taxaw xeex li ñu leen bëgg a teg raag ba naw ak lu mu mën di jar nag mu jaral journal enquête mu xëy di jàngat li yàqal Ousmane Sonko ba dugal ko ci góota gi mu nekk jamono ji ñàkk a ñor mu di manque maturité bokk na ci li ko sànk maanaam lëmm gi muy doxe bokk na ci li ko néewal doole ñaaw na làmmi ñeme naa dëkk institution réew mi boole ceekit moom Ousmane Sonko amul déglu politique demu Ousmane Sonko ca kaso ba journal Tribune li mu ci gis mooy mbébét bu yàgg bu Macky Sall mësa am mooy soog a ant moom Macky Sall di président de la République mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool l'Observateur Le Mandat Source A Les Échos Direct News ba ci Soleil national ndaje mi ñu xëyewoon démb ca Grand Théâtre jëmoon ci jox ay neexal élèves yi gën a takkee ci réew mi di cérémonie remise des prix concours général 2023 Soleil national nee nañu président national di Macky Sall mi ko teewe woon ba mu jëlee kàddu ga di wax taxaw na bu baax a baax ci citoyenneté ak respecter valeur de la République Le Mandat nañu moom président de la République ci discours am ba dem na bay wax ne école yeeg université yi du ay arène yu ay gladiateur di daje ngir di xeex ak di jaayante doole ko sooki fitna école yeeg université yi ay barab la yu ñuy defaroo ak di fa taataan xam-xam sursoi nañu kàddu yu président yëkkati démb ca cérémonie remise prix concours général ba kàddoom yi am na borom li ñu naan dàqum ginaar waxaale soxla loolee la Macky Sall def wax na ak Ousmane Sonko te tudd ko président de la République journal bi nee nañu xam le ne dara gënut a garaaw jàngalekat boo xam ne li ñuy xaar ci moom moo di mu doon ab éducateur war a yar xale yi war leen a teg ci yoon war leen a defar nga ne fu ñukk loolee di xirtal xale yi ak di leen woo ngir ñuy wàcc di manifester ci mbedd yi Direct News gis ne njiit réew mi Macky Sall ay leçon la doon jox démb ñi séq njàng meek njàngale mi journal L'Observateur mi xëy ak ñun ci concours général bu ren beeg ni mu tëddee ñaata élèves lañ fa doon sargal teg na ci di ñu xamal ne bu démb bi mooy doon bu mujj bi Macky Sall di teewe en tant que président de la République loolee moo waral ba kàddu yi mu fa yëkkati démb L'Observateur ni mu ko tuddee mooy discours d'adieu Dieu est grand kàddu yi olofoni Jean-François la ci L'Observateur moom waa ji jabaram di Naro Véronique moo am doom ci hôpital Abass Ndao bébé bu jigéen la ñu yóbbu woon ko ca néonatologie bu hôpital Abass Ndao ci biir machine à laver ba fa la liir ba mujj fekk ñu programmé machine à laver ba 90 degré bi ñuy wër liir ba fekk ko ci biir machine à laver ba ci la ñu ko fekk mu faatu ci anam wu ñaaw te miti